Gueye Dany ngay songu président Macky Sall Tribune yéene kaay ma ko xamal Le Témoin yéene kaay ne ko Gueye kay gannaaw ba mu jooyee soxnaam sa Momi Dany nekk cib naqar ak tiis ak dëj gi mu ne terewul ma nga naan président Macky Sall maa ngi lay songu si daal di taxawal open press tour Bougane 2024 moom jiital gëm sa bopp nay Benno Bokk Yaakaar laa fas yéene salfaañe Tribune yéene kaay naan ko déet moom Bougane Gueye Dany kay ci week-end bii nee na ma nga riir jëm Tamba jëm Kédougou jëm Kaffrine jëm Kaolack waaye tam jëm Fatick sabab gi nag du lenn lu dul faase président Macky Sall 24 heures yéene kaay naan man ci tournée la ko fas yéene jaarale ngir daal di wane nag vision ci wàllu politique ñetti fan diggante Tamba Kédougou Fatick ak Kolda Bougane Gueye Dany war a wane boppam l'évidence yéene kaay naan man moom gëm sa bopp day ma ngay joxoñ Benno Bokk Yaakaar naan kon tey boo ma laalee terewul mën naa la laal salfaañe lépp loo xam ne teg nga ko fa direct news naan man gannaaw naqar gi moom Bougane Gueye Dany daal dinay soobuwaat ci langu politique gi mel ni kuy cokkaas naan leen open press tour Bougane 2024 lay woote ay tournée yoo xam ne taskatu xibaar yi lañ ciy àndal ci biir réew mi wan nag taskatu xibaar yi yéeneem ci réew mi waaye tam jafe-jafe yi nga xam ne biir réew mi ñu ngi koy daal di dund yor yéene kaay naan maan waa gëm sa bopp ña nga naan waa Benno Bokk Yaakaar bu leen laal bu leen nu jege ndax fi mu ne mbugal lan leen fas yéene defal ci langu politique gi le mandat yéene kaay naan maan Bougane Gueye Dany soobuwaat na ci lang gi open press tour la daal di woote Bougane 2024 waa grand place naan maan Bougane kay ma nga fas yéene salfaañe waa Benno Bokk Yaakaar dugg ci seen garde Tribune yéene kaay naan kon faasale président Macky Sall waxoon lépp ca Kédougou ak la ko wër waa grand place naan kon ma yëgli rek parrainage yi xam ngeen ni la ca des bareetul ci tëj ko candidat bu gëm sa bopp bi war a doxal ab mission commando wan askanu Sénégal lan la fas yéene ak ñoom bés buñ ko dénkee nguur gi te naan leen waaj naa lépp de ay préfet yuy tere sama doxantu wala it ay cortège yu ñuy bloqué lacrymogène yu ñu war a sànni dund naa ko te waajalaat naa ko terewul ma ni la ñaabari jëm ci askan wi ànd ak taskatu xibaar yi nga xam ne ñoo nekk ci yooyu le gox wan leen sama yéene ci réew mi waaye wan leen it président Macky Sall diggé yoo xam ne ba mu ko fa defee yàgg na te France waa grand place naan man fas na yéene saafantoog ay militant dajale responsable yi waaye tam jaajëfal leen ci taxaw nga xam ne taxawu nañ ko gannaaw ba mu ñàkkee ab soxnaam yéene kaay bi naan man boo moytul mbëkkante am ca wala yi dox daje lépp ngi ci biir diggante candidat Benno Bokk Yaakaar beeg président Macky Sall diggante tournée waa gëm sa bopp ak président daje mën naa am à tout moment en tout cas yéene kaay bi naan man doore ko aljuma ji ña nga jëm ca Tamba ci commune bu ñuy wooye Koutiaba ca Bamba Thialène ca Kayeen ca Méréto ak ca Malem Niani ca Koumpentoum war a def escale ca Kowar ak Kotiari war a dem ci département bu Goudiri gaawu bi di samedi bi moom Bougane Gueye Dany fas yéene dem ci Kédougou foofee mu war fa dajee askan wi nga xam ne ñooy yeewoo ca Banda Fassé ak Salémata laataa muy amal dajee taskatu xibaar yi ci ngoon gi ca wil ba dibéer gi ca dimanche ba coalition gëm sa bopp war a dem ca Fatick ca Mbaar ca Gossas war fa jaare dem ca Kaolack demit ca département bu Guinguinéo fas fa yéene mobiliser 2 minutes pour lire l'essentiel naan Bougane Gueye Dany nga ca Kédougou fas yéene xool yëraat bu baax a baax la fa Sall wax ak lam fa diggee ak lam fa def booba critique yéene kaay di ma xamal ne président Macky Sall day ay gaayam lun lal mu daal di lalli ña nga xam ne daal dina ñuy fippu génn ci coalition ñooñee la président Macky Sall daal di mere ba mar day taali le mandat naan kon président Macky Sall day wor gi nga xam ni ñenn ñi war nañ ko ci mu ne leen bàyyi leen ñu daal di te lii moo ko daal di metti Sall naan lii mën na yàq lépp loo xam ne tëggoon nañ ko ngir jël nguur gi vox populi naan maan moom président Macky Sall day ma ngay xam le nii askan wi daal fi mu toll nii ñooy daal di tabb ñooy daal di xool la nga xam ni moo leen saf ñu daal di ko def ci réew mi man daal bu ñu xoolee samay réalisation man Sall à tout moment mën nañ bëgg continuité am ci réew mi Tribune yéene kaay naan ko déet ban continuité way jox leen suñu réew mi waxtu woo xam ni seenu budget mi ngi yokku ci réew mi te waxtu wa ni yokku seeni budget sénégalais yi moom seenu naqar ak seeni toroxtaange mi ngi daal di yokku seenu misère ak seenu ñàkk ci réew mi yokku njaboot ci daal di soobu ci naqar goo xam ni maar day taali bari na ci kër yoo xam ne fi mu ne xiif nañu bu ñu xiifulit la ñuy lekk dara baaxu ca wal fu ko di jee naan ngeen waajal seen bopp rek te xam ne garab ci boppam fas na yéen a yokku ci réew mi vox populi naan kon imam ak kilifa yi nekk ca jokkul ci Tëngéej moom dañoo faf wooteeb réunion ndax daanaka seenu gox ya kenn desatu fa xale ya dem nan màngaani te nee ñu kat coonoo leen ko teg de xale yi man la dem ci géej gi faartu moo leen gënal toog ca bërëb ba di gis xiif ak naqar nga xam ne seeni waajur ñu ngi ko daal di nekkee ñi nga xam ni ñoo fa des daal dinañuy sóobu ci drogue ak yeneen fitnaal mag ñaak soxna yi nga xam ne ñoo fa des lii fa yéene kaay naan kon fi mu ne daal mool ci boppam moo desatul ci réew mi diggante Mauritanie ak Maroc ñooy andi jën yu fii ci Sénégal Thierno Sow ab dokeer la daal di ne bu dee gis sax la ñuy indi baax na waaye bu dul woon ak ñoom ma ne la làmbaay dina ñaaw ndax ñun ci boppam duñu am xëy te askan wi ci boppam daañu tële jën gu ñu lekk ndax jën nappat duñ ko ci waaxu Sénégal gii ndax géej gi ci boppam la ñu jaay Abdoulaye Ndiaye Greenpeace
Sénégal de daanaka moo daan dundal dëkk yu bëri ci Afrique tey jii nag Sénégal day jéggaani l'observateur daal di sampub laaj lii nag mbaa taxul inspecteur impôt et domaine yépp daal di soobu fi mu ne ci wàllu politique yor yéene kaay naan kon en tout cas Bassirou Diomaye Faye moom tey na ñàpp projet bu Pastef bi te suul ndaa naan du ko teree feeñ te Pastef ci boppam ña nga naan Bassirou doxalal direct news naan man Thérèse Faye ma ngay daal di doxal di wane leadership am gannaaw sargal président Macky Sall ba daal dinay boole waa Fatick moom Thérèse yéene kaay bi naan man te boole mani la xol ya gënoon wow sax da koo def faf l'observateur naan man fii la réew mi tollu de soxna si doomam bu jigéen bu ëmb ba am juróom benn weer la daal di xoj mu daal di faatu étudiant bi daal di jël butéelu gaz toj bopp baayam mu daal di faatu lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm